te bës kolos bi di aimé vidéo yi te di ko partagé. ndeysaan Bouba. waaw waaw. Abou Ndiassé numéro 2. waaw waaw. waa xalaat bul xalaat ah xalaat. Xalaat TV. waa xalaat TV. waaw waaw. Facebook bi yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee. waaw waaw. di kontaan di xanaa da ngaa sedd. ah da ngaa sedd xanaa. trop sax. naan jëlal café. yaa ngi lox. man damaa ragal sedd. del fa yére bu diis. moto su ma gisee mbëri. di xëppoo saafara si nii dafay jaaxal. sa yaram day daw. billaay wallaay. waa xalaat. waaw waaw. bu leen xalaat. kooku Naby Diaspora ngeen koy wax. abonné bës kolos bi. waaw waaw. mën naa ne arbitre bi léegi mu sifflé. Bouba Malika ak Abou Ndiassé numéro 2 Abou Ndiassé numéro 1 bi de moom gëj naa bëre numéro 2 bi ndax mu tane Abou Ndiassé numéro 2 ngi nii sama ginnaaw ndeysaan bu takkee rek si ta takk wallaay ndeysaan arbitre soufflé na war a wax ndax dem na war a taal ñëwaat naa fii man lambalok du yomb ñaari mbër yaa ngi jàngante mais lan moo tax léegi arbitre bu soufflé rek ku ne dandante non mbëri ñemente wuñ de yéen bu dee signature ngeen mel ni rajo bu arbitre ne prix ku ne arrière hop xoolal léegi ñu dagg leen liñ leen di dagg xajoon na si yéen mënoon ngeen seereer wala ngeen may si ku mel ne lambalok mu ñaanal leen mais ngeen koy may seen ñu koy naane ay ataaya ba pare ñu leen di bàyyi ñu leen di dagg lu leen sëriñ bi wax dañ koy def mais lu leen règlement wax kenn du ko def hop xoolal ay waay arbitre de lii rek la sawar bii mooy dernier avertise dofu leen bu leen ma fonto bëre leen ñu ñibbi ay waay déggal loolu arbitre soufflé waat na wure wa dem na këng waxi mag dem na ndañ taali di gërëm vidéo di gërëm fan sa lambalog yëpp di leen nga wax ne leen gis naa niñ ma taxawoo te loolu am solo yàlla na leen yàlla dooleel ma ne bëgg ku seetaan lambalog rek nga bës kees di abonné borom sidi di gën a kontaan te loolu day doxal sidi day doxal kotu lambalog mais lambalog laay bëggee ba pare te doo laal kees loolu du ma neex damay bëgg ngay laal kees di laal commentaire loola si naqari nga wax bu ñëwee corriger ko dëgg neexul kuñ dul corriger doo jag waaw waaw hop démb signature bi naroon naa neex mais baadooloo ko yàq lamb moom baadoola xaju sa ngeenteet baadoola xaju sa yàlla nañu yàlla musal si baadoola fu mu dem woon mais signature yi mu meloon noonu sax est-ce que gënul woon. non nii moo tane ndax bu commencé woon léegi mu dul yaa ndax ñibbi ba du neex la gën rek la yàlla def ñu gën see def jàngat rek te xam ne bu fukk dee suul fukk di gas ba ndee xale bari rek mais pax du am hop ñaari arbitre bi ña ngay leewtoo letalaar lee mooy jëm latéral ndeysaan non bëre bi mënul yomb ndax ñaari tànk yëpp a rafet kenn ku ne yaa ngi xool fooy jaar non xale yi jigéen ñi demuñu si xale yaa ngi respecté seen bopp di entraîné di tëdd boo sumee ko ku la xool xam ne entraîné nga ñaari mbër yaa ngi leewtoo jëm si wetu saako yi mbër bu ñemee morom ma du dem si wetu saako yi mais mbër bu ragalee morom ma si wetu saako yi lay bëree kenn ku ne yaa ngi si calculé Abou Ndiassé ngi dox si kawam Abou Ndiassé dox na si kawam boy Bouba bu Malika riposté waaw Abou Ndiassé sànni na gauche sànniwaat na gauche taw na jàpp ko Abou Ndiassé jaw na jàpp ko Bouba mu Malika génn na saako yi mi ngi dugg Abou Ndiassé bañ na Abou Ndiassé ronu na ko Abou Ndiassé ronu na ko Bouba duggaat na si saako yi day bañ ku ko dagg bëreem di xaw a difficile waaw Bouba ni mu def njafi jàmbaar la ndeysaan Abou Ndiassé defal ndànk ëppoo ko doole fii boo ko mbasul doo ko daan ndeysaan ñaari mbëri nee nañu renkum ndeysaan lii mooy renkum ku rocc sa loxo dóori épercule di nga am dara ndeysaan fees sax bu yàggee da ngay tojat lii ay waay man la lamb la ngay am noonu si biir sama seen yi kenn du ñoom mais damay bëgg ku ko seetaan rek nga laalal ma sa xoola abonnement bi du la wàññi dara te du tee affaire yi dox loolu day dimbali borom dimbali kiy wax ndax ba la nga xam ne wax a métti rek ngay xool mbaam muy nga xool taar wala muy def hop moo tax booy wax te duñ la fay rek bu yàggee ndox ngay naan doole yemul ñaari mbër yaa ngi puusante ñaari mbër yaa ngi jaayante doole ndeysaan ku amul doole arrière ku am doole riposté fii ku si mbas sa morom da ngay am dara moo tax mbër day gaaw mën a mbas xam fu poids toolu day dimbali mbër ndeysaan ñoom ñaari mbër yi dañoo freiné bëre bi waaw ku si njëkk a rocc sa loxo tojot yaay moom combat bi waaw mais nii ñu def moom mën nañ leen fi àtte. tay daa xaw a tolloo boo xoolee. waaw
ñoom ñëpp a liggéey wax naa la ko commencement bi nee naa la tànk yee rafet moo tax ku ne arrière ndeysaan moo tax mbër bu solee yére bul ko corriger mais bis bu sumee ko nga koy doog a corriger waaw borom gémmeñ ko tax deret du wax jàmm waaye borom gémmeñ koy naan lem foo jaar day mooñ ndeysaan tey dem naa sama xaritu naar bi këram aña fa supp kanja buy wax comme nit wallaay ndeysaan xam naa kanja gaa bees nag waaye sama jabaru mooy naar journaliste ak a baax te na ma lambal ak mu ne ma ñëwal gaale ma ne ko dem naa kër naar a ngi nii ma dem këram añ fa supp kanja buy wax comme nit ndeysaan jabar ju baax waaye defal ma lewal deuxième ñu ne naar ndax da ngay sangu naar ne sangu woon na daaw ma ne ko am nga si droit kër naar boo fa duggee ña ngay wusante Abou Ndiassé ngay waajal Abou Ndiassé ngay rodiku mais Abou Ndiassé numéro 2 ndeysaan boo niroo numéro 1 bi bëri jom man nga koo daan waaye xeex kenn du ko si woo Abou Ndiassé numéro 1 ak numéro 2 ñëpp a wex ma ngay ron ay épercule buuba ngay téye rek buuba Malika defal effort ndeysaan ga laaj bi si ndigli la jàpp moo tax booy mbër yi dañ lay takkal dañ la xoolal kii mën na ko fee dóor ba mu gaañu ndeysaan yàlla bu mu génne bisaab bi ay waay kii dina ko dóor ba bisaab bi génn Abou Ndiassé noonu mënoo ko ne daane da ngay soro say ree rek waaw non kale kenn du ko forcé kale da ngay laal bu noowee nga jël bu naqaree nga bàyyi jafi leneen waaw léegi nga bëgg a nekk aborder de ndeysaan Abou Ndiassé ngay ron lu ma la waxoon nee naa la ku njëkk a rocc loxo ron yaa siy gañe waaw ronal rek waaw baaxagul de Abou loolu lese nga koy def mais doo ko def luur boole loxo yi rek lem jëm benn côté loolu lese lañ koy def tànk yi suleeku lu ma la waxoon génn na bisaab ba génn na ko bisaabam Abou Ndiassé génn na bisaabu sawaay wala arbitre daa soufflé ay waay booy bi ter la de demul ardo amu si non arbitre bi ni mu soufflé ba ndeysaan nee na avertissement nee na bëriwul yow kii na rënkum wax na dëgg buuba Malika jël na benn avertissement fii Malika waaw am na 2 avertissement booy bi am benn Abou Ndiassé am benn Abou Ndiassé numéro 2 ngi dox si kawam gas tànk yi ni muy doxe si kawam neex na ma ndax tànk bi jiitu du jug day ruuru lii mooy yoon mais boo ko yëkkatee bu lay jël doo ngay oyof mais boo ko ruuree di dox day arrière par force waaw lii mooy fermer sa garde dox si kawam dama koy bëgg si mbër waaw jam na ko gauche ñëw na gisoo ñam na ko gauche droite ñëwaat na Abou Ndiassé jël na ko ba mu jeex fii combat day am non booy bi mën na bëree rasu mooy boroom mbër da ngay mën a rasu fi mu jógee la dellu rek li mu liggéey yàqu waaw fi mu ko ay waay Abou Ndiassé loolu lay tante waaw pour mu oyof bu ko woowul xeex du oyof parce que luur boo koy jëli da nga koy woo si xeex boo ñëwee day oyof mais la mu tibb baax na mais ay waay gis nga booy baa ngi koy imposé booy bi tëlewul doole de buuba bu ba waa Malika bàyyi ko xel de sagaram yu xong yi noonu la safe waaye moom Abou Ndiassé moom xanaa génn saaku rek la xam waaw buuba boo ko jaarale woon beneen côté bi day neex ay waay war na ko ndomba waaw arbitre soufflé na ndeysaan waaw loolu mënul ñàkk boo ko jekkoo day daw génn loolu moom moog bëree ànd du ga ma ngay jaxase sengoor yi jàmbur ay waay jaxase na sengoor ya waay Abou Ndiassé mi moo am fayda nee na ko jox ma sama sengoor moomoo bi Abou Ndiassé ay waay Abou Ndiassé nee na teel ma sengoor yi wax na dëgg moo gën mu takk ko daan ko Abou Ndiassé am na fayda de bëtt na ko wër ko waaw da ko bëtt wër ko daa def demi flexionné bëtt ko gitaar ngembali wër ko sa waay xam ne wër bi baaxul mu raam mu génn saako yi mooy yoon loolu digg géew bi lamb ji day jeex waaw mais boo génnee saako yi ñu suble waat bu dee supporter dina ko nungu mais bu dee ñee la faral duñ ko nungu doole yemul ba dee ay pexe la rek waaw parce que bu rawul woon foofu day daanu wala mu jël fa coup yu metti ndax booy ko si wër ndomba ala amba seen bi lay def waaw moom kañ wër ndomba moom ñoo siy seef wër ndomba ki rokkas léew toog cokkaas loolu la làmb wax
wër ndomba kenn du la ko wax rokka say fajam mbëri yaru nañ de première suuful bee doog a deñ première suuful bu deñul si mbër ma mënul baax ndeysaan hop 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 Abou Ndiassé Bouba Malika waaw Abou Ndiassé Bouba Malika moo yor ngemb lu xonq li Abou Ndiassé moo ñu woon ginnaaw Abou Ndiassé dox si koom may profité di woyu nuyu waa diaspora bi ñëpp waaw di nuyu waa Bawol waa Saloum waaw ndax lambalogu ñëpp la waaw Ngaaka géej la bu génn rek ku ne dagg moo tax ku ne laay nuyu di nuyu laayeen yeeg murit yeeg xaadir yeeg yëpp di leen wax ñu ñaanal booy ndax booy seen yaay rek la ñuy liggéeyal ak amateurs yi bëre daa metti waaw kor na ko dóor na ko ay perkil mais Abou Ndiassé soxor na de kii dana ko gaañ de dana ko gaañ xataraayu na man ko ay waay booy ba fayu na daan na ko Abou Ndiassé ay waay déggal ma lii ay waay oh gaa yi bëre nañ ñii luñ leen fay jar na ko nee naa la lamb la ko ñëwaat ci lamb ji dina neex dina yëngu booy bëre ba dee fii fula fayda jom ngor non booy Bouba Jaxaay booy non xale yi bëre mbër xale waaw fas xale jabar xale ndeysaan booy bi saa yu ko jëlee fa mu jóge lay dellu rasu ba mën a neex jaayu tibaat na ko Abou Ndiassé dina ko daan si nii de Abou Ndiassé benn côté la xam mais bu xamoon biij bajar côté bi mu bëgg du ko teel a appel day appel côté bee ba mu yóbbu fa doole ja mu indi ko côté bii waaw mais ay waay oh ndeysaan xale yaa ngi bëre na ay waay maa la wax loolu booy Bouba bi bu yeboo waa Malika bàyyi ko xel de Abou Ndiassé tey am nga mbër laay la laaw booy bi xale la mën naa bëre seet daa mel ni yóbbu na ko non Abou Ndiassé yaru na Abou Ndiassé daa mel dafa dem ardo non booy bi bu demee ardo mérito na ko waaw mérito na ko mais bëre na kii buñ ko daanee gàcce ngalaama fii kuñ fi daan gàcce ngalaama xeex nañ bëre nañ ndeysaan arbitre nee na mi-temps Abou Ndiassé dem na ardo hop ardo génn na bisaabam Abou Ndiassé génn nañ bisaabam docteur baa ngi xool ba xam bisaab bu xonq la wala bisaabu ordinaire bi wala bisaabu ordinaire non kii daa mel ne bakkan yaay bëri oh mais Abou Ndiassé nag moo xeex xam naa daa gaañu waaye moo xeex bi xeex na bëre na combat bi moom tey moom non mi ngi fii la lu am solo li na fi gars yi indi woon tey ji matale nañ ko tey yi moo tax waa gis nga waa jàmbagat tay dañoo nekk si ay biir dañoo nekk si yoon tey seen combat yëpp benn du yomb dëgg la ndax Xaadim Njaay fa ne di yongal combat yi rek dëgg la di taal combat yi rek moo tax booy bu ñëwee fii lu ne la ñuy taj dinañ xeex dinañ bëre waa ñu pause coow daa metti arbitre soufflé na waat na hop Abou Ndiassé ak Bouba bu Malika Bouba bu Malika bari na jom de non waaw mi-temps gàcce ngalaama waaw non si Abou Ndiassé tey am nga adversaire jàmbaar la yow defe woon nga ni combat bi du yàggee nii ngay defoon naa ne du yàggee nii waaye ki ngay bëreel xamoo ko booy bi daa entraîné ba ne ñàpp ñaa yëpp entraîné xoolal ma booy bi ñaa yëpp nekk ci forme jëlal ma booy bi li mu entraîné mais ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ ci forme waaw Abou Ndiassé tànkam yi boo ko xoolee xam ne liggéey na ko tey bu liggéeylu woon day gaaw a daanu te ki muy bëree na ko sur relance moo tax mu ne leen def leen ndànk fii ndànk fii maye mais boo forcé doo dem doole yemul waaw lamb ngeen doon am foofu noonu
waaw Bouba ngi noonu dem di wax ak coach bi di wax di yomb na aya waaw combat bi di yomb na kenn ku nekk li nga amoon yëpp joxe nga ko di wax stade bi sedd na waaw waykat yi dong ngay dégg instant yi ñuy wax waaw ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi kan mooy sama baare am na mbër de ndeysaan arbitre ngay ñëwaat gaay yi salaamaaleykum jeexaat foo foroy doom delloo fa sab loxo ndeysaan ñam naa ko neex na bàyyi naa ko amul fenn doon naa la yàkkal doy na si ngërëm tol ni yaay taxul lu yaay mën nga mën ko tol ni baay taxul lu baay mën nga mën ko mais mi su àdduna këru ndax kaay la waaw arbitre soufflé na mais kon mën na la loo fi gis dafay jeex ndeysaan wërsëgu jinne dëmm mënu si dara walaay ndeysaan kii daan yàlla rek ko xam mais ñaari booy joxe nañ liñ am buuba jaxawe buuba nga koy jeexal buuba wàcc na ba si joortaloog moom buuba nga koy jeexal buuba ñeme na abu buuba ngi dox si koom léegi buuba ngi dox si koom aboo ngi taxaw arñe di arrière buuba tegaat na tànk ñëw abu dinañ la avertiser buuba tegaat na tànk ñëw aboo ngi arrière gis nga ko kor na ko da koy duma léegi waxoon naa la ay waay lii neex na de booy bi der la de booy bi day gaañe de nee naa la moytul ma booy bi Abou Ndiassé delluwaat na Ardo tey booy dañ nga buy Abou Ndiassé am nga client boo dul yàqale mais métier rek ak ay borom jom dañ na fi loo xamante ni bu ko mbër dajoon maye tànn biir waaye Abou Ndiassé nga koy seere ba léegi ndax xam na li topp si ginnaawam mais booy bee kenn du moom waxoon naa la moytul ma booy bi waa Malika am nañ mbër hop booy bi ku ko jàppale mu dem nee naa la xoolal mbooloo mi mu indi xale yi duñ topp ku munul bëree nital ma mbooloo mi yo xoolal ma mbooloo ma mu indi xoolal ma la mu indi xoolal ma li koy xaar moo tax den saay mu xool leen ba si yàgg day màmm moo tax ba mbër bu takkee ay xale takk nang ma moytul mbër moomu jox ko cër ndax xale yi duñ topp ku munul bëree ndax ñëpp a ragal defet boo munul bëree dañ naan booy bi munul bëree du ma dem lës mais bu mënee bëree dañ naan la kan la nga ne diw ñu ne damay dem waaw doole yemul man la lambo waaw booy bi génn na waat bisaabam ñaari yoon mu dem Ardo may na Ardo ñaari yoon bisaab waaw buuba ngoog xoolal ma tribune bi ndeysaan sama caméraman bi bokku si hop booy duñ topp ku munul bëre ko xale ku la ëppee xale dàq laa bëre ëpp lay kale moo tax mbër moo gis mbooloo koy dar waaw mbër bu amul mbooloo mbërum boppam la ak koñam mais mbër bu amee mbooloo mbëru gox la booy bi Malika ak Buun Kër Masaar bu takkee ñëppay ñëw taxaara ba mu ñëwaat sax bu ñëwaatee lay gën a indi mbooloo ndax gaaya toog wóolu wuñ ko tey lañ koy wóolu xam ne der la waaw lii laa bëgg si bëre da ngay am jom dem Ardo du la teree bëre mais kii tey du reer de Abou Ndiassé mii bu reeree ruy la non kii buñ ko ruyalul du reer bala nga xam ne ay cour la ñu metti
nga yóbbu mbër mi buy ñibbi. daa mel ni ardo bi de daa xaw a métti kii yàgg na fa sax. ardo bi soxor na de lu ruus sax la sol. hop ñoom faj rek lañ fi nekkee. buñ la meree boo ragalee faj bi ñu ne mënul bëri boo ñemee faj bi ñu bàyyi la ay naxanta la rek dinañ ray mbëri rek mais nag ñoom ñoo tane waa Bawol paanu xorom la ñuy teg ku dem ardo sëlmu na ko dinañ dee de wallaay ndeysaan ndax manqué ay ardo ndeysaan arbitre da ngay waxtaan ak ñoom avertise na booy bi waaw nee na ko bu génnee bul ko dóorati bu génnatee bul ko dóor loolooy leer nee na ko bu génnatee sa loxo bu mu ko laal booy bi muy génn yaramam a tàng moo tax arbitre da kaa war a baal mais du neex a dégg nag waaw ñëwaat na day ñëwaat booy bi xas na koo ñemee Abou Ndiassé teel a la bëre fi na ni fatal gauche li droite arrière bi sax matu ko daa bëri waaw ndeysaan booy bi ëpp avertissement moo tax mu dox si kawam lii mooy yoon léegi mu mamm ndeysaan mi Abou Ndiassé yoru nga fii dootoo fi génn da ngaa jébulu Abou bi ngay ñëw da laa séen bi muy ñëw da kaa séen waxoon naa la ko de bëree jom ak fulla la daane jom ak fulla la ko daane démérité wul non jàmbaar la booy bi da kaa teel a ñemee daa bëri xale booy bi indi na état indi na xam-xam indi na sëriñ mais yàlla ko cëree lii la ko yàlla cëree moom Abou Ndiassé aywa xale yi duñ topp ku mënul bëree xale yi xam nañ liñ indi xam nañ mooy lan ndeysaan non bëri grand combat bi yàqu na waaye bii defar na ko merci Abou Ndiassé nee na ngeen baal ko ay waay baal leen ko ndaanaan bis bu mag lay daanu salaamaaleykum gaaya combat yaa ngoog neex na yàgg na doole yemul lambalo nga doon am si sunu lamb sunu xalaat TV dee leen jëws Thiès muy gën a ñëw looloo may neex doole yemul barkaal foofu mu métti li gëntoon naa ko naa combat bi ni la mën a demee moom bërekat la mooy bërekat waaw woo tax mais dama gis kele yi mu fente ci biir combat bi dafa bari kele yi mu fente yëpp mënu la cee daan waaw combat bi la wax moo ne mënoon naa xasee fekk si lamb di teel a jeex waaye dañ maa teel a sama bopp ne ma naxante ak moom loolu moo tax waaw du sant ñëpp